Fawzeyni ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm. combat bi leer si wàññil ma ah. li nga fournir du natt yéenul. ah. ma ne. jox ma sama xaalis. xaaral nga rek. wuli nga lan wuli kaay nii nga ne. Simba. wuli nga lan. li nga def keroog du yoon. ah. du sonn. ah. sonn. nga ne Balla Gaye dina bëri Tapha Tine sonnul. sonnul. ah. kontaan nañu de. li mu def yow. roko asi beeg si kii bi. mais Simba ñu ngi lay nuyu. Simba ñu ngi lay nuyu. yaakaar naa ne yaa ngi fii ci sa dernier contrat buur. waaw ndeysaan. mu ngi noonu ñëw pour dernier contrat bi. Balla Gaye numéro 2 yaakaar naa ne tey bëri nga ak Tapha Tine suñu borom may na la ndam. ban Balla Gaye la Sénégal war a jàkkaarloowaat ak tey lan nga doon xaar ci bés bi tey. ak ci l'empereur des arènes. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam. bàyyi nga def am nga jasneer bu bàyyi sama garaamu sa donc yéen ñi kii mooy Seydina bi kii mooy Rambaaj. voilà dëgg la. dëgg la. woowee nga ñu turi ñu ne. yàlla na yàlla sut. yàlla na seytaane xeeb dolli. yàlla na yàlla suturaal. jàppatuñu loolu. suturaal leen bu baax a baax. defal leen jàmm. ay seytaane ngeen waaye da ngeen neexal làmb waaye léeg-léeg ngeen def yu bànni. dëgg la mais Balla Gaye daan na Tapha Tine buur. wallaay ndeysaan. Balla Gaye daan na Tapha Tine fan la Balla Gaye numéro 2. ne woon na ko li ñëpp foog du am. waaw baat boobu nag daf ca taxawoon. ñu xeex beeg doole. yëpp jox la li ñëpp foog du am. ay bu bés ba am. waaw sport la nag xam nga bu weesoo loolu sport la mooy waxante nañu pour neexal waxante nañu pour Sénégal yi bëgg waxante nañu ngir kenn ku nekk say supporter yàlla nag dogal na lépp jeex na lu dul encourager Tapha Tine remercier ko ci geste noble bi nga def lu mu def. nit mën nga ko daan ba pare. bu la joxee loxo nga fël ko. wala bu la joxee loxo doo ko faale. yàlla mi gën a tëwul nag. moo am moo mën ñaan nañ ci yàlla ñaan la may nañu. maa ngi koy ñaanal ba amaatee combat bu dul waa géej waaye yàlla na ko yàlla may ndam donc maa ngi koy sant di ko gërëm remerciement rek moo fi am di gërëm sumay supporters yi ak sumay am di jàmm ndax pression bi yëpp ci kaw supporters la tegoon dégg nañu façon wax bu ne donc ba tax na daal mënuma lu di leen remercier ak di leen sant ak di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp di ko ñaanal képp kuy mbër làmb la woon jeex na. ñu sant yàlla. mais Balla Gaye dafa am lu ma dal ci keroog bi ñuy def triplex bi buur. mooy dama posé Tapha Tine benn question ne ko tey bu Tapha Tine bu bool gépp ànd ak yow le 21 nga dagg ma. ne ma da ngaa fàtte ne man samay maam ñu ngi Bissau samay maam ñu ngi Guinée dama bokk ci làmb man Balla Gaye numéro 2 su ma téewaatee làmb ci sama loxo lu koy rëcc ci sama loxo dootu yomb. kooku waaw loolu pour lan la woon. waaw ndax ñëpp a may jàppale nag ak di ma ñaanal. ndax yàlla dafa dogal na. ba mu bëri supporter muy séeréer muy njaago muy bay ninka muy balanta muy waa Guinée Bissau muy waa Mali xet googu yëpp muy Gambie xet googu yëpp dañoo dajaloo biir Casamance muy pël bi dafa dajaloo muy bay ninka bi dafa dajaloo balante bi coolaa bi xet bu ne mu ngi biir Casamance ba tax na ñun ñëpp aussi tamit topp sama ginnaaw di ma ñaanal moo tax ba nga waxee rek dama ne chaque jour nga ne doomu Bawol bi ma ne la dëgg la Bawol ci réew mi la bokk waaye man bu fàttali man doomu Casamance te je suis fier de Casamance donc ba tax na bu ma leen xalaatee rek sama xel day dem fu sori sama xel day dem ci suma papa bi nga xamante ni dama daan toog benn place dara waruma lépp li nga xamante ne rek Balla Gaye mu ngi ko doon jëfandikoo rek da doon yomb ci man donc damay toog rek ñu indi ma lépp entraînement rek lañ ma sant ndeysaan moo tax dinaa ci xuus tuuti ndax dafa am benn jour ma ne Casamance xamu fi lu bëri ñi ñi interpellé ko neneen sens contraire te xam nga àdduna boo amee ay noon lu ne ngay dégg waaye ku fa amee noon rek am na fa ay soppe moo waxoon ne leen Casamance ñoo fa xam bëri waxil la sama papa moomu doon wutal ay ñaan ñu jël wax ju ñaaw ji ne man maa ne bugguma Sénégal xaw ma Casamance bugguma waa Casamance man sama yaay di doomu Casamance
sama papa di doomu Casamance. man ma bëggul Casamance kan moo war a bëgg Casamance. ma def ci lu ne. def la paix en Casamance. génn ci réew mi jël suma alal def la paix en Casamance. ànd seeg sumay nit ànd seeg sumay encadrement. ànd seeg ak sumay staff. ñi nga xamante ne nag ñoo doon wax ju ñaaw ji rek laay interpellé parce que aw moon jot pour wax ci. waaye képp ku ne Balla Gaye numéro 2. moom moo ne. bëggatul xam Casamance wax nga lu la neex. man doomu Casamance sama baay Casamance sama yaay Casamance. nag donc dama leeral loolu rek nga xam ne man aw ma du Casamance. dëgg la gis naa ñaar yi gis naa taxawaay bi. gis naa jàppale bi. te yàlla dogal na loolu ba ma ko waxee. am naa yàlla suturaal na ma. am naa ci ñoo xamante ne sax xaw ma leen woon wala gisuma leen fi sama baay doon dem. yàlla dimbal na ci lu ci bëri dama koy turbi. man maa ngi ciy sant yàlla. bi nga bëree ba pare dafa am ñeen ñoo xam ne dañu jóg pour saltel victoire dañuy utiliser baatu Tapha Tine dañ ko sacrifié ñu ci bëri dañ ko jàpp ci gàllaaj mënatul dara ñii dem nañ sax ba ni Tapha Tine néewu maanaam néewu la Balla Gaye doon bëri néew waaw xam nga bon maanaam bon mënut a weesu nga naan diw néew lay bëri loolu du wax sax te lu naa ko nag am na ñoo xam ne ñu ngi interpellé di wax ju ñaaw ñoom bu ñu fàtte ne am nañu ndey am nañu ay baay am nañu ay rax am nañu ñoo xamante ne dañ leen bëgg seen wax yi ñaaw yooyu nañ ko jël teg ko fële nañu respecté mu bëri léeg-léeg sax nga ci wax ak nit nga naan ay bu ñaar ñi nekkoon xama ay mala comment ça ñu foog ñu respecté doomu jàmbur yi loolu ki ko wax géej yàlla bi ñuy def nii sport la suñu ñàkk ak suñu doole la ñuy jaayante ngir am teraanga. dëgg la sàccuñu fenuñu defuñu lu bon lu ñu am suñu doole moo ñu koy may ñu am ay njaboot aussi. kon nañu respecté mbër yi. ñii di dugg di wax lu ñaaw nañu xam lu ñuy wax. mbër nag nit la kon ñëpp mbër ku mu gënul yow gënoo. comment ça wax ju ñaaw ay néew laa doon bëri. ay néew la doon bëreel. xoolal xaaral Gadiaga dem na ba ni Balla Tapha Tine ci 4 points lañ ko dugal. non kooku moom na arrêté moom na arrêté seetaan naa ko ay émission yu bëri parce que man dama koy ku ma nawloon na ma ku ma respecté la ñun ñooy bëri ñoom bëriwuñ nañu arrêté seen yooyu ñu def c'est moi le ampleur man maa ko wax. nga ne ampleur laa tey ampleur laa suba. ampleur la xam nga lu tax man romb naa ampleur. buur bu doon indépendance. indépendance gis nga suñu maam ja ndeysaan Nelson Mandela kii. Nelson Mandela. gis nga ni mu joxee indépendance Afrique. ak dëkkam. noonu laa ko joxee ci biir làmb. laa ilaaha illallah. xam nga ba xam dégg nga maam dégg. non dégguma la Balla Gaye nga ne. gis nga Nelson Mandela nu mu joxee indépendance Afrique. waaw jox ko biir dëkkam. waaw man noonu laa ko joxee ci biir làmb. à 26 ans. damaa fekk lu kenn ñemewul lu kenn dugg xalaatuloo dugg. lu dugg rente. muy lan. man mun koo séddale ku nekk jot sa wàll. waaw ñemeloo waaye nag ñi ko yor mais dama leen duma daan leen kon man ampleur la. wax jënd ñan ñi ko yor. dama leen duma daan leen dégg naa la ñuy nekk ci télé bi naan. Modou Lo mooy le roi des arènes. ay l'ampleur bu ñu créé la ampleur dañ ko créé. roi des arènes dañ ko créé man damay feeku chaque salaire chaque mois ñoom feekuñu te man kenn du taxaw man benn roi des arènes jamono jii taxaw naan man roi des arènes laa. loolu dafay leer. kenn du taxaw ak man sax naa ma roi des arènes wala nga ma jàkkaarloog yow nga naan ma roi des arènes. Modou Lo boo xam ne nga ko jàpp duma ko ñaari nga naan roi des arènes. dama ko duma daan ko 2 fois. man reesu naa ampleur. Simba calme-toi. laa ilaaha illallah. dégg naa ñoom ñëpp seen wax jooju man soxlawu ma pour wut pour bëri ak moom. ñaanoo revanche. non kan laa ñaan revanche ko daan ñaari nga revanche. benn laa jaar ilaaha illallah. voilà yem ba ma déggaat seen wax. laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah. Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd. dundal ko fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam karaw beeg cuir chevelu bi mën a dund. am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw di nooy dindi karaas yi. huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim ndaxte kat ñëpp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger day setal bopp di ko dundal di dundal karaw gi gën a rafet waaw di dindi ay teeñ dañuy ak yu ni mel. am nañu it pommade cannelle
jigéen ñi déglu leen de ndànk laa koy wax ci suuf duma ko wax ci kaw de day yokk hanche di yokk ginnaaw di yokk tamit dënn bu leen ko wax kenn. am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose di nooyal tuñ crème lèvre cannelle. Saraba Bio 77 161 12 12 77 161 12 12 ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw gën a féete xale ëpp doole ci marché bi. nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.